asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat sëriñ Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bi dañ fi amoon benn laaj kii da doon laaj ci wàllum seet ak listixaar ba noppi bu bëgg a dugg ci dara bëgg cee am ay leeral laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bismillah sëñ bi. waaw bu fekkee tey jii koo xam ne suñu borom dafa dogal muy dugg ci dara bëgg ci am ay leerlu am na yoo xam ne mag ñi daan nañ ko jëfandikoo tey nag dina am yoo xam ne dinaa ko jàngale ñëpp a ko mën a jëfandikoo muy góor di jigéen di mag di ndaw te dina dimbali nit ki si ay mbiram lu baree bari muy am yu mu ciy xam ndax du saa su nekk ak waxtu wu nekk la nit ki di mën a tëb dugg ci dara am na nag 28 yoo xam ni ci biir bësi lay duggante ak it na mi duggante yoo xam ne bu ko doomi aadama bi xamee yu baree bari dana ko mën a def te du ci am benn gàllankoor xam naa bés dinaa mës a teg fii table bi jàngale ko am yu ma ci leeral boo gisee nag tey mag ñi naan bés bi leer na wala leerul dafa am 28 bés yoo xam ni da nga ko war a xam boo ko maîtriser di nga xam waxtu yi ci leer bés yi ci leer yaa nga xam ni moom mooy duggante ci bés yi boo teelee xam rek ci lañu mën a jàpp dara am na bés yoo xam ne tey ku ci takk sëy si misaal sëy boobu ci tas sa jëm am bés yoo xam ne ku ci takk sëy boobu du am doom barke du ci am bés yoo xam ne ku ci takk sëy góor ga fa at lay dund rek dañ ko koy àppal mu faatu am sëy boo xam ne ku ci takk sëy boo ci amee doom bu góor da ngay faatu ci at mi waaw boo ci amee doom bu jigéen taaw ko da ngay faatu ci at mi boo ci amee taaw bu góor dangay faatu ci at mi kon sëy yooyu gis na ni mu amee taaw bu sëy yoo xam ne boo ci amee taaw bu jigéen faatu ci at mi am sëy yoo xam ne boo ci amee taaw bu góor faatu ci at mi noonu la amee sëy yoo xam ne képp ku ko takk boo ko takkee waxtu wa nga ko takk yow bi nga xam ne yaa ko takk doo fi yàggat dégg nga wala ña ko fekke ci jafe-jafe rek la ñuy nekk kon takk sëy li muy baax ak li muy dagan noonu la amee ay waxtu yu ci gën dégg nga mag ñi nag dañ ko daan àpp li ci ëpp daan ko def alxamis wala dibeer mooy dimanche li ci ëpp mag ñi dañ ko ci daan def ndax dafa doon bés yoo xam ne donte biddéew yi lëndëm bu fa duggee du fa yàgg dégg nga waaw moo tax loolee mag ñi daan ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax kon nag ni mu amee ci weer yi amee ci bés yi si weer bi noonu la amee ci waxtu yi xam nga dafa am mag ñi léeg-léeg nga jël dara wala nar a dem fenn ñu ne la leerut wala baaxut wala rafetut bés ba fekk lañ ca namu dégg nga talaata bii ñuy bañ a tukki li ci bari léeg-léeg talaata bés bi baax si tukki kon loolu ni ci nit ñi di xam lu bari dégg nga kon yu baree bari nit ki doomi aadama bi war na koo xam dégg nga àllarba mi ñuy daw tukki kon lu baree bari léeg-léeg àllarba mën nga cee tukki jafe-jafe du ca am dégg kon yooyu na ko nit ñi di bàyyi xel bu baax dina am xeetu seet boo xam ne dinaa ko joxe mu doon listixaar gu yomb ñëpp a ko mën a jëfandikoo waaye moom boo tëddee loo fa gis ci lekk ci ñam boo xëyee danga ko war a génnee sarax boo gisee xar ñam la rek jàppee ko ñam da ngay génnee xar boo gisee mburu da ngay génnee mburu boo gisee guro da ngay génnee guro boo gisee tàngal da ngay génnee tàngal moo xam nag tàngal gi nu mu la dikkee doonte tàngal la doon dàq wala ab xar moo la doon dàq wala ab naga la doon dàq bu xëyee loolu ngay génnee sarax boo amul nag ànce wala xar ànce nga jënd ci ndawal la génnee sarax da ngay faatiya la nag xoola ñii la 55 faatiya lay doon boo ko compté waaye duñ ko jàngee noonu moom nag da ngay jàpp boo jàppee njàppalu sell te amul naafile da ngay jàppalu sell nga dem nga tëdd salal boo tëddee salal nga téye sa baaraamu loxo yi xola nii nga ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin amin nga demaat jàngaat faatiya ci 1 bi ci fi nga tegoon ci tere bii nga jàngaat fa faatiya benn dégg nga demaat jàngaat fii ñaar beneen faatiya dégg nga muy ñaar xam nga li ma la fii benn ñaar lay doon tere bu nekk la tere bi tolloo ngay jàng bu fekkee fii nga toll ñetti faatiya ngay jàng mooy da ngay jàngal bii bu fekkee fii nga toll ci tere bi ñeenti faatiya ngay jàng ngay jàngal bii bu nekkee fii nga toll juróomi faatiya ngay jàng da ngay jàngal bii bu fekkee fii nga toll da ngay jàngal juróom benni faatiya jàngal bi bu la neexee nga jël sa téléphone nga calculer lii 1 plus 2 3 1
nga jël 3 plus 3 mu jox la 6 nga jël 3 plus 4 mu jox la 7 nga jël nga jël mu jox la 3 plus 4 mu jox la 7 waaw dégg nga jël 3 plus 4 7 plus 5 7 plus 5 dégg nga noonee mu jox la adat bi jàpp ma ko 8 plus kii adat bi mu la jox plus 6 dégg nga boo jëlee sa téléphone da nga koy calculer lépp da lay jox 55 dégg nga waaw moom boo ko dóoree boo tëddee nelaw danañ la wan li nga war a génnee dégg nga waaw kon nag loolu na ko ñëpp jëfandikoo dégg nga am na solo kon yàlla na ci yàlla def barke amiin dégg nga waaw kon ma ngi noonu kooku faatiya boobu lu barkeel la ci wàllum kuy listixaar beneen anam it boo xam ne tey jii mag ñi daan nañ ko jëfandikoo mooy da ngay jël turu nit ki ak turu la muy seetlu comme tey nga ñëw nit ki ñëwoon ne ma man de damay jënd ventilateur baax ci misaal rek damay jënd ventilateur wala damay jënd oto wala damay jënd ab xar wala damay bëgg a yar damay bëgg nangam wala damay ibbi place léegi da ngay jël nag turu place ba wala turu oto ba wala marque oto ba nga boole ko turam boo bindee diw comme exemple ma ñëw ne Aliou Niang man Aliou Niang maa bëggoon jënd xar wala dama bëggoon jënd aw fas léegi fas bi fasu naaru góor la ma ne dama bëggoon jënd aw naaru góor ma jël Aliou Niang plus fasu naaru góor dégg nga lam ma jox adat ba ma jox tey bu nekkoon dalaa jox 1000 da ngay rotal 1000 bi par 9 dégg nga bu desee 1 loolee bu ci duggee mën na caa jële ay gàllankoor waaye nag gàllankoor yi am na sarax buteelu lem mooy saraxam ak 3 kilo dugub bu fekkee dafa des 2 day génnee buteelu parfum mooy gët mooy parfum rek moom man ñi ñoo naan gët moom lay génnee mu ñaan ci soxlaam kooku bu ci duggee du ci am jafe-jafe waaye danay am ci loolu cofeel goo xam ne dana ëpp te cofeel gu ëpp yi tey su nekkoon sëy la mu am ci cofeel gu ëpp kon dañ naan ko baax na dégg nga dugal di nga sant te di nga bëgg sa soxna lool dégg nga doonte soxna si sax def na ay dégâts wala soxna si respecté wul ay waajur day téye soxna si mooy numéro 2 moo tax ñu naan baax na dégg nga bu soxna si góor loolu sëy dàqu dégg nga waaw dégg nga waaye waajur dina bëgg numéro 2 ki ñëw ci yow dina bëgg bu fekkee oto la da naan ko di nga bëgg sa oto te oto bi mën na am jàmm lu yaatu waaye parfum bi mooy waral li ci gaaf bu fekkee soxna la du la indi jafe-jafe ci wàllum ni muy dundee bële lay gaaf ci mbir mi boo génnee dugub bi ak lem bi da ngay am si nga ci am jàmm bu desee numéro 3 mbir mi mën nga dem ba ci biir déception am ci biir waaye njëlbeen gi day neex torop dégg nga bu fekkee sëy la it mën na dem ba ci biir déception am ci biir dégg nga boobaa nag ki nga xam ne moom moo des 3 moom mburu ak soow mooy saraxam daf koy boolee nag sédd jox ko ay xale wala mu séddale ko incha allahu taala loole yàlla dana ko ci defal ndam dégg nga te li ci gën nag bu ciy dugg bésub dimanche moo ca gën buy tàmbali loo xam ne numéro 3 bu fekkee soxna la da naan ko fexeel nga def takk gi bésu dimanche wala bés bi ngay indi sa soxna fexeel mu doon bésu dimanche moo ca gën bu fekkee dafa des numéro 4 numéro 4 nag moom mburu lay génnee biscuit soow ak tàndarma ñeent yooyu lay génnee ci numéro 4 benn bu nekk bu ci mënee am liibar wala kilo baax na mu ñaan ci su nekkee mburu mu jënd kilo mburu bu nekkee soow mu génn jënd liitaru soow bu fekkee kii tàndarma mu jënd kilo tàndarma dégg nga noonee lay génnee yi nga xam ni moom lay génnee sarax benn bu nekk mu jënd ci adat bu bëri mu ñaan ci soxlaam waaye mag ñi waxuñ ci àpp dañ ne daf koy génnee rek bu ci amee benn bu amee campus mburu sax na génnee mburu dégg nga mu génnee ko mu saraxe ko mooy numéro 4 moom mbir mi dina gaaw lool te mbir mi dina am ak toogaay bu jekk dégg nga waaye nag moom ci boppam moom mi koy am daf koy sàggane tey bu fekkee oto da koy sàggane bu nekkee soxna si day baax lool waaye borom da koy sàggane te mën na dem ba ci biir mu ñàkk ko dégg nga ndax sàgganam waaye bu ci góorgóorlu incha allahu taala dina ci am ndam bu fekkee 5 bu fekkee oto la benn la su oto bi du fa yàgg oto bi am beneen bu fekkee jigéen la ci takk it jigéen juy gaaw di jël ëmb la te it ay doom yu barkeel la ci am njaboot dana lay yomb sañ nga sax wax ni sëy bi seex dana ci am dégg nga ndax dafay barkeel lool dégg nga bu fekkee nag sëyu mbokk lay noonee lay
mel waaye nag mën na demaat git ba takkaat ci biir mbokk gi waaw kon loole luy jur lay doon daal moo tax numéro 5 li ci ëpp ñu naan la na nga génnee tàngal di ko ci sarax waaw 25 pot kii tàngal ay doomi tàngal la nga ñaan say soxla nga génnee ko sarax jox ko ay gone yoo xam ne dañ doon tàggat seen yaram wala gone yu daw ba tàng nga jox leen ko ay gone yoo fekk si terrain rek séddale leen ko wala crème glace yaa nga xam ne mooy bégal doom gone moom ngay séddale mooy 5 noonee lañ koy joxe bi nga xam ne mooy numéro 6 moom nag waa ji si boppam moom mooy réew waaw loolu moom bu fekkee numéro 6 moom ndaw si du am problème dégg nga waaw waaye ji day xamadi bu fekkee sëy la ndax waa ji du bëgg lool du nopp ndaw si en 100% mooy saa su nekk mën na am leneen lu gën moo xam ndaw si dafa am ak sikk moo xam ndaw si dafa rafetul lool moo xam ndaw si dafa bëri wax wala ndaw si dafa gaaw a mer wala yooyu waaye daal saa su nekk waa ji day gis sikk soo xam ne si ndaw si du sikki su garaaw sikki su mën a muñ yoo xam ne mën na koo muñ wala sikki su ko amal njariñ waaye ndaw si da koy jig day am wërsëg dégg nga waaw waaye nag bu ñuy nañuy moytandiku ndaxte ndaw si loolu mën na ko def tolomante dégg nga ndax bu ko waa ji bañee wala waa ji dàqee ci dundam ndaw si da ciy topp rek te ku du kooku mënu koo bëgg mooy numéro 6 moo tax moom mu am ay dansé dégg nga si ndaw si nag la amee dansé waaye amee wut dansé si waa ji moom mooy yaay bañ dégg nga kooku nag ñetti ndabu laax mooy saraxam dégg nga moom lay génnee kon li ko naqari incha allahu taala du ko ci gis mag ñi sax dañ naan buñ ko lekkee ba pare na jël ndox mi sangoo dégg nga ndax mbir mi ci boppam la waaye nekkul ci ndaw si dégg nga bu fekkee numéro 7 nelaw mu dox tëdd mu dox lijjanti mu dox kooku day ànd ak wërsëg ànd ak barke waaye nag waa ji na def attention bu baax bu fekkee jigéen ay sëy ñëw di sëy si mu taxaw numéro 7 jigéen di laaj jigéen ji na def attention ña ko toppoon bu njëkk danañ toppaat ci ginnaaw te dina leen jaral dara waaye yàgg-yàgg dañ koy bàyyi ak waaj te sëy bi ndaw si du moy waa ji du moy dañuy bëggante dégg nga te yërmande yi da cay am dégg nga waaw sëy bi dafay ànd ak yërmande ak dal mooy numéro 7 numéro 8 numéro 7 nag am na sarax dégg nga moom dafay génnee perkal juróom-ñaari mètre mu ñaan ci soxla am mu saraxe ko dégg nga si jàkka nag moo gënoon bu koy jox dégg nga bu numéro 8 ki nga xam ne dafa taxaw nag numéro 8 ñaare nag mbokk ya dañuy xeeb waaw moo xam mbokk ku jigéen ka la wala mbokk ku góor ka dañuy xeeb waaw moo xam moom kuñ ciy xeeb waaye dañuy xeeb te sëy bay bu ñu gaawul takk leen boole leen ab néeg kii day nekk kër ndeyam ki nekk kër ndeyam waaye dinañ gisante te danañ bëggante dégg nga te jàmm dana am seen diggante coow yu bëri yi du ci am dégg nga te danañ comprendre ñaan ñu comprendre dañuy am complice waaye nag lii seen cat moom mooy mbokk yu xeeb wala ñoom ñuy xeeb te léeg-léeg góor gi du wax dëgg li ci ëpp mooy day xeeb boppam ba du wax dëgg ndaw si wala koy ragal a wax dëgg dégg nga waaw ndaw si it mën na doon koo xam ne day bañ di sëy si wala bañ di togg ak a yàq bu kenn xamul dégg nga kon diggante yooyu daf cay jar a xam bi nga xam ne nag mooy 9 gënu am na nag sarax mburu mu tàng jër ngay saraxe ak ndawal lu tàng jër nga joxe ko waxtu timis mburu mi fajar nga ko jox bu jant bi di jug balaa jant bi di jug nga génnee ko sarax kii bi yàpp bi da ngay bàyyi ba timis nga génnee ko sarax dégg nga te yàpp bu tàng jër bu ñu saaf wala bu ñu lakk wala bu ñu baxal yàpp bu tàng daal ngay génnee jël waaw waxtu timis dégg nga nga ñaan ci say soxla nga génnee ko dégg nga génnee ko sarax ci néegu sëy boobu wala ci loolu ngay dugg donte tukki la sax loolee da nga ko ciy génnee sarax incha allahu taala boo ko defee danga ci am ndam yii yëpp nag ma wax benn bu mu ci taxaw bu mu tax nga bàyyi su nekkee sëy la dugg nga ba pare numéro 1 la bu mu tax nga bàyyi am na sarax numéro 9 nag mag ñi dañ naan bu waaji sax ñëwee ci yow di seetlu fekkal coow la am na ba pare xaw coow la am na ba pare ba tas ndax du gaaw jug ci sëriñ loolooy problème bi te mbir mi sëriñ ña koy réglé dégg nga coow am na ba pare waaye yii yëpp it buñ amee ñaan sëy ba day taxaw waaw am sëy yoo xam ne fu mu mën a taxaw bu taxawoon adat ji gën a sax yées sëy ba day baax dégg nga ndax ñaan nga ko symboliser li ko téye si so moo tax sëy ba day baax kon kookee ki nga xam ne numéro 9 la nay génnee loolee numéro 9 nag liy jafe-jafeem mooy ndaw si day tàng day mën a critique ndaw si day bëri bañ dégg nga waaw waa ji du am compréhension duñu bàyyante xel bu baax moo tax bu ñu tàggalikoo ñooñu jaru ngay nekkaat di neexalaat pour ñu ànd dootuñ bëggantee ndax seeni mbir moo dëppoowu
ci benn côté dégg nga waaye nag ñoom bu ñu génnee mburu mu tàng bi ak yàpp bu tàng bi incha allahu taala danañ déggoo lool dégg nga bi nga xam ne moom mooy loolu mooy seetu sëy wala seetu su nit kuy dugg ci dara mag ñi daan ko jëfandikoo wàllum bësi nag faa ma ñëw indi tableau bi maa tableau bi sax après boo leen noppee ngeen fomp ko mu kii ma indi tableau bi am yu ma ci expliqué nit ñi ñenn ñi mën ko di jëfandikoo parce que léeg-léeg tey nit nekk ci sëy coow di am tout le temps te xamul lan la wala problème di am tout le temps te xamul lan la bu fekkee nag yi yëpp dalaa dal yooyu fexeel nga respecté sarax yi ñu la wax bu fekkee nag ñun ñoo la koy seetal bu ñu seetee ba xam problème bi fi mu féete boobaa dañuy attaqué suuf su problème bi rek mu jeexal ko dégg nga am na sëy yoo xam ne tey problème mu mbëggeel moo fay amee ndax fi adat bi di taxaw la problème mu mbëggeel dafay am bu baax a baax comme lu mel ni 3 ak 6 3 jigéen ji mooy gën a réew waaye jigéen ji mën nga régler réewam ndax jigéen du bëgg day miin moo tax 6 bi gën a dangereux 3 bi góor moom bu bëggul du bëgg mukk loolu problème donte dem na ba takk ay at bés bu leexali koo fesay def dégg nga jigéen nag moom du bëgg day miin lu mu fa gën a yàgg di gën a bëgg waa ji donte bëggul woon jël benn gi dégg nga waaw moo tax 3 bi moom 6 bi moom nga liñ gën a concentré wu dégg nga ndax moo gën a dangereux dégg nga waaw que 3 bi dégg nga waaw kon yooyu nañ ci nit ñi di bàyyi xel bu baax bësit faaw ñu ñëw ci bu baax am ñu ci leeral bësit waxtu yi dafa am waxtu yoo xam ne da nga cee war a wér xoola moo tax ramli doon lu garaaw ramli am na waxtu yoo xam ne boog tey ramli boo tombee tey loolu it dafa jar nit ki def ramli xam ko ndax gone dañ may laaj waaye dafa am ramli askaal yoo xam ne bu génnee guddi ramli bi wax na am askaal yoo xam ne bu génnee bëccëg ramli bi wax na dégg nga am askaal yoo xam ne tey boo ko gisul ci guddi ramli bi waxut am askaal yoo xam ne boo ko gisul ci bëccëg ramli bi waxut dégg nga waaw te askaal yi ni ñuy doxee ci thème bi dafay soppeeku dégg nga léegi nag askaal yooyu am na fooy toll doo leen gis bëccëg doo leen gis guddi waaw léegi nag foofu nan ngay xamee ni ramli bi wax na wala waxut dafa am askaal yoo xam ne ñooy nekk ñeent yi ci kaw ñooy ñeent yi njëkk a génn ñeent yooyu loolu du munuñ koo leeral en 100% dégg nga waaw kon yooyu na ko nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax ñeent yooyu waaw mu ngi noonu daal boo xamee kotam rek da ngay xam li mu wax nit ki nag bu accès tak ci ramli war nga xam si li muy seetlu am na askaal ba njëkk boo ko jëlee boole ko beneen askaal ba boo génnee rek bu la joxee boo dóoree rek da ngay xam kii lii mooy aajoom dégg nga noonu nga mën a xamee sëy noonu nga mën a am askaal yoo xam ne sëy boo ci takk dootul tas dégg nga yu yëpp dafa am dégg nga kon wàllum ramli dafa yaatu te wàllum seet dafa yaatu mënoo koo toj en 100% waaye dinañ mës a jël table bi ñu am nuñ leen teg mbaa xam nga ni askaal yi dafa duggaleeg astrologie muy wàllum affaire mbir mi mun na jóg te askaal dafa dugganteeg moom askaal bu nekk am na lu mu jàpp am na wul mun na jóg ciy dox dégg nga léegi nag loolu it faaw ma ñëw ci leeral ci wàllum astrologie ñu mu duggeeg askaal yi tey am na askaal yoo xam ne bu génnee si buntu bu njëkk rek nature doomi aadama bi nangam da nga koy xam dégg nga ak nan ngay xamee natt parce que am na ñoo xam ne xamuñ seen bésu juddu ak seen weer bi ñu juddu dañoo am këyit yu kii rek léegi ramli bi mën na ko génnee nga xam ban jaaro nga ko war a liggéey ak ban jaaro ak jaaro bi ban waxtu nga ko war a bidd loolu daf cee jara xam comme wàllum ramli li ci nekk dafa bari njëriñ dégg nga wàllum seet sax moo njëkk a bari njëriñ waaye dafa jara xam dégg nga ndax lu baree bari la yëngu la ko yënga la ëpp doole kon la ci suuf dafa aju nga koy xam jërëjëf mucc ak mos jërëjëf sëñ bi waaw kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu la ñu sëriñ bi indi loon ci wàllum seet ak listixaar di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ne di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon